asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum internautes yi asalaamaaleykum askan bi asalaamaaleykum yéen waa Médina yéen ñi nga xam ne da ngeen safoo di ñu topp un peu partout à travers site Dak Médina ñu ngi leen di nuyu pour commencer maa ngi biir Médina xool décor bi xam ne maa ngi ci biir xoolu Médina ma am invité bu ñuy wax Doudou Sadio ñu bëgg a waxtaan un peu jàngat un peu waxtaane surtout Médina Doudou waa Dak Médina ñu ngi lay gërëm di la sant bi nga ñu accordé sa temps pour ñu waxtaan li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk muy Médina ma bàyyi la nga nuyoo internautes yi bala ñuy commencé. salaamaaleykum maa ngi ziar waa Médina di leen nuyu yéen Dak Médina di nuyu seen internautes yi ba pare di leen ñaanal c'est la première fois ñu def entretien bi mais di leen ñaanal li ngeen sóobu nii yàlla na si suñu borom dugal loxoom ngeen am si lu wees seen njort ba ñuy toog di dégg comme BBC ay CNN amiin ngeen nekk ay référence biir àdduna bi yëpp dépassé frontière Médina amiin Doudou ñu bëri dañ la xamee woon ci football nga nekkoon un joueur talentueux da doon prédire sax da nga waroon am carrière professionnelle parce que mënoon nga football qu'est-ce qui a changé entre temps ñu gis ne da nga mënoon football bàyyi nga football bi maintenant da nga dugg ci la sphère politique mën nga expliquer réellement pourquoi nga bàyyi bal bi dem ci politique bi. bon comme tout jeune rek bu nekk Médina ñu am ay grands frères yoo xam ne suñu idole la ñu woon nekk ay ndaanaan am personnalité ñuy cité quelque rek. di cité ay Mansour Ayanda ay Alassane Seck ay Siré Dia nga nekk xale di leen gis ñuy football nekk ay ndaanaan yow it nga bëgg ko yàlla dimbali ñu si ñu ko doon def mais xam nga rek jàmm moom. sabab lu rek nga am mais yàlla mooy dogal. mais après bon lu ñu dugal si politique bi dañoo am suñu benn. grand frère Seydou Gueye mu nekk ci bon ñu dugg di ko jàppale loolu moo ñu ci dugal quoi. ñii dañ naan yow inconditionnel u Seydou Gueye nga ñi ne nañu affidem nga ñi ne nañu xaritam nga ñi ne nañu boyam nga mais maanaam yow ku ko jege nga seen relation mën nga ñu koy expliquer. bon suñu relation comme relation bu seen la daal mag rakk papa doom ak yooyu noonu xam nga relation pour mu seen bu amul hypocrisie amul war amul yenn affaire yi comme booy Médina vrai nu mu koy waxee affaire noo seen si rek relation boobu day neex ba pare relation boo xam ne yàlla rek ko lal mu jàppee mu te yàlla tax ma jàppee ko te yàlla tax ñuy ànd. waaw fan yi doon na xëccoo moom ak Cheikh Ba pour nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar di Médina ñu gis ne finalement choisir ñu ko ban jàngat nga ci def. bon xam nga politique nag du religion politique mooy nu ko tubaab bi doo waxee rek ku nekk da ngay bëgg rendre sa cité mu cité bi gën a meilleur que yeneen cité yi Seydou Gueye nekk doomu Médina juddoo fi kenn ko présenté Cheikh Ba tamit noonu ñoom ñaar ñëpp ñu amoon benn mbébét bëgg Médina jëm kanam xam nga loolu du xëccoo nit ñoo ko bëgg def xëccoo rek mais ñoom ñaar amour bu rëy bi ñu am seen quartier Médina bi moo leen poussé rek ñu dem ci yooyu mais ñoom ñaar yëpp yàlla en tant que ku jege Seydou Gueye doon nga yaakaar ne moom mooy nekk le choix évidemment bon moom nga bëggoon donc en principe tu étais un peu découragé le fait que jëluñu ko non man nag stade bu ma toll ay am na ku ma ne sax xaw nga jooy non kooku xamuma xam nga man moom lépp dama ko jël rek delloo ko suñu borom xam nga àdduna question de stade la ak question de maturité ak niveau ñaari nit bi ñuy xëccoo yàlla bu joxee kenn ndam rek da nga koy féliciter souhaiter ko bon vent parce que ay jullit lañ tamit yàlla moo yor le dernier mot yàlla mooy tànn nit ki mën nga sabablu def lu la neex mais bu yàlla nee déet la mais bu yàlla nee waaw waaw la sa bu nee waaw si ku mu ne waaw rek amal grandeur nga jàppale ko quoi bon man mosuma si am déception. yow xam nga réel politique. gis nañu keroog bu ñu ñëwee foofu ñuy wax ne moom mu war a déclarer ne. finalement président jëlu ko jël na keneen. gis nañu ambiance bi fi amoon. nit ñi am na ñu jooy. y avait l'hécatombe comme on peut dire. quelque part da ngay sentir sax ne découragement am na. am na sax ay wax yu fa jib. boo xam ne mi ngi tudd trahison. jóg na fa. ban kii gis nga am ci loolu. bon xam nga xam ne da ngeen bokkoon ci camp. bon bon Seydou man bokkuma sax APR comme ñu ñuy wax nii man si Seydou laa bokk pratiquement man bokkuma APR comme gars yi man du ma dem réunion APR. dew ma dara APR bokkuma si instance bokkuma si dara Seydou lay àndal ma assumé ko di ko doxee di ko waxee. ñii frustré ku nekk rek lu ma ko doon waxee rek sa état d'esprit fu mu toll
ndey mindi gi bu mu intéressé woon gis ngeen ko sang-froid bu mu àndal humilité bu mu àndal ak gëm yàlla bu mu àndal ñëw wax ko ci dal wax ko ci fulla wax ko ci fayda lancé appel ne bennoo la ñu waxoon bennoo bi ba léegi jógewu fi yàlla moo tànn Cheikh na ñëpp ànd ak Cheikh moom loolu la waxoon quoi. mais xam nga ne ñi doon wax bi ñuy wax comprendre nga leen mais ci biir wax bi am na sax ñu def ay acte ne dañ fay jóge dem fekk le camp d'adversaire seen adversaire biir Médina adversaire u Benno Bokk Yaakaar am na ñu def ay démarches jàpp nañ sax foor nañ sax ci weewu nag ne am na sax ñu jóge ci yéen dem ci guddi gi ci Bamba Fall ban conséquence nga yaakaar ne choix bi président def ci Seydou Gueye ci Cheikh Ba pour mu porter candidature bi ban conséquence la war a def coalition Benno Bokk Yaakaar bi Médina précisément. bon man yaakaaruma mu am conséquence ndax Seydou Gueye lancé na appel sa bu mu koy wax ku xam Seydou Gueye xam ne lu muy wax da ko gëm. mais lu muy est-ce que ñi ñëpp dinañ ko déglu dinañ ko wuyu. mais nit ñi yemuñu xam nga yàlla boo koy ñaan mbooloo doo ko wax may ma borom xaalis wala may ma ku pauvre wala may ma ku lii. gisoo ne déchirure mbooloo bi ñëpp lay àndal. déchirure ko am dina am bu profonde amoon dina am seen coalition. non xam nga début bi ku nekk. auteur bi nga toll rek ngay waxee sa tolluwaay man gisoon nañ ñoo nekk bu ñu paree dama jóg ndànk taal sama oto dem ñibbi am na koo xam ne buy dara da koy manifester ku nekk rek ak nooy manifester sa colère mais am na ñoo xam ne am nañ sang-froid comme ministre Seydou Gueye nu mu ko defee booy ànd ak moom da ngay jàng ci nit ki ngay àndal nu muy defee su waxee nga naw ko ci wax ji su jëfee nga naw ko ci jëf ji. yow yaakaaroon ne conséquence ci fâcheuse dina am ci seen coalition par rapport ak loolu. non bennoo la ñuy wax ba léegi ñu ngi ci bennoo bi Cheikh Ba ci bennoo bi la bokkoon ak Seydou Gueye. mais li gën a yàlla def na Cheikh Ba bi li leen gën a metti ñenn ñi mooy le fait que bennoo bi ok mais dañu jël koo xam ne pratiquement dañu jàpp ne bokkul biir APR ñu doog ko def njiit ñenn ñi moo leen metti parce que nee nañu mouvement la yor. bon man moom loolu moom lu ma ciy wax c'est lu yomb la quoi fii lu fi am jiitu na si juddu yàlla tudd na ko démb ne bon Cheikh Ba bu ñëwee moment bi mu bokk fii ak ñàkk fi bokk yëpp yàlla da koy propulser indi ko au sommet nit nag damay lancer appel bii damay siy wax ñëpp waxuma parti bi waxuma dara Médina laay lancer appel nit xam nga lu koy freiner benn mbir mooy freiner doomu aadama muy xol il faut que nit ñi raxas xol yi setal ko Cheikh yàllaa ko fi teg man ànduma loon Cheikh mais barki Seydina Mohamed moom laay voté wax naa ko Seydou Gueye mu kontaan si moom laay voté parce que yàlla moo ko fi teg après looy xëccoo bu yàggee da nga indi sa bopp frein am problème mu xol di mer jaloux mooy indi aigri haine après yow kooku day dem mais yow da ngay am problème moo dal ñu bëri nag si affaire bi parce que affaire bi xëccoo bi jeex na. mais léegi la nit ñi am maturité l'essentiel mooy bennoo lañ doon xëccoo ñëpp lañ dem def tour autour de Cheikh Ba ñu poussé ko lu ci waay mën am nga indi ko ci positif nga def ko mu am ndam au soir du 23 janvier 2022 mu nekk ndamu Médina parce que moom lu Seydou wax la wax nee na Médina la bëgg defar ñu dëkk Médina juddoo fi yàlla suñu doole mënuñu defar lu as tuut lu ñu am ñu ngi ciy góorgóorlu di jàppale ñu nekkal mais nañ ko jàppale mu dem Cheikh nekk maire taxul yàlla lu mu la war a jox du la ko jox wax dëgg wàññi wërsëg taxul nga gaaw a dee. est-ce que gisoo ne problème bi mooy ñaari camps yi boo gisee conséquences yi nar a nekk des conséquences fâcheuses tiraillement bi dafa sori woon pratiquement bu di créer benn animosité ci ñaari camps yi mu demoon ba pratiquement ñoom sax ki nga xam ne mooy seen adversaire dañ ko fàtte woon ñoom ñaar ñuy guerre. est-ce que du loolu moo indi problème bi. non te loolu munoo ci génne ñaari leaders yi parce que ñoom ñoo waroon siffler la récréation très tôt malheureusement ils ne l'ont pas fait. bon xam nga man boo may waxee ay ñaari camp daf may def problème parce que xam nga man bu ma dépassé dara. sama àdduna nu may doxee sax man lu ma weesu naa ko damay xool lu nekk sama kanam. man sama cible xam nga lan la moment bi bennoo lañ nekkoon Cheikh Ba gagné na ko. sama temps su ma mayul yenn yi sax mais ku ma mën propagande ma wax ko lu positif na ko waa ji jàppale ko doomu Médina la Bamba lañ bëgg mu jóge fi nañ ko jàppale man loolu mooy sama philosophie quoi. justement Bamba c'est un adversaire farouche. un adversaire sérieux mu am coalition bu mu créé. mu am dynamique bu mu nekk. yéen déjà xëccoo bi ngeen doon def jëlal na leen assez de temps. au moment où moom mi ngi ci terrain bi déroulé. gisoo ne jël na benn longueur d'avance sur vous. non xam nga lu kenn mën ñaare ko dàq moment bi ñuy wax Seydou mu ngi fii Cheikh mu ngi fii xawoon na am ay tuuti pépin mais bu Seydou comme ni mu ko waxee ma gis mu koy doxalee mu dem jàppale Cheikh non xajuñu ci kaw Bamba Fall Seydou am na expérience bi Cheikh am na
capacité bi ak mën-mën bi sa dal na comme grand frère am dañuy dem déloger waa ji lu ko fiy xaar yàggul quoi la ñu muñ rek mu jóge fi ñu dem. mais il faut pas oublier que élection yi mujj fekk na nit yu bëri kàngam yu bëri ak ay ministres yu bëri. autorités yu bëri. moom kenn mu dóor leen. te wax na slogan mooy la woon. fa woon qui peut le plus doit pouvoir le moins. xam nga boo may wax ay côté statut nga may wax ministre ak yooyu noonu pouvoir bu fi jógee muy état. Macky Sall moo délogé Ablaye Wade moo yoroon armée moo yor trésor moo yor pouvoir moo yor yëpp jóge na fi heure jóge bu fi jotee kenn du wax statut. kon yéen ragalu leen ko. non man xëccoowul ak man bu doon xëccoog man ragalu ma ko. Cheikh ba lay xëccool moom moo war a wax ñeme na ko war a ñemew ko. ok yow camp boobu nga bokk non. fa laa bokk. mais boobu bokkee yow ci nga bokk. évidemment boo ci bokk mënu ci génn. non ku dëkk Médina yaakaar ngeen dina yomb. xam nga ne doomu Médina du ragal. waaw doomu Médina loolu moom ay beneen wax la quoi mais doomu Médina du ragal. ok si da nga koy xool ban façon nga koy defee rek am nga yaqin ne war ngeen mën a gagné sans anicroche. man de moment bu ma toll nii ak ba fu ñu jëm sama xel dal na si coalition Benno Bokk Yaakaar Cheikh Ba dirigé ko ne au soir du 23 janvier 2022 incha allah Médina bi yëpp dinañ jubilé xam ne doomu Médina jël na ndam li jéem a soppi visage yu Médina. est-ce que xam nga conséquences yi nar a am bu leen Bamba gagné. non du conséquence xam nga àdduna xëccoo ndam la ak ñàkk nit ki bu ñàkkee du perdant dañ koy féliciter ndax Abdoulaye Wade xëccoo na 27 ans mu soog a gagné. Nelson Mandela pareil loolu day tax mu gagné expérience pour beneen yoon bu ñëwee mu gagné moo tax ñu doon jàppale Seydou Gueye moment boobu pour mu ñëw parce que gagné woon na expérience mais bu yàlla indee Cheikh tamit dañ koy indi parce que nit ñi nekkuñu fi di def yëfu animosité di bañante nit du bañ nit. ok nit du bañ nit Cheikh bokkuñu woon camp ñu nekkoon ci Seydou Gueye ku nekk da ngay pousse sa mbër mais moment bi moom moo fi nekk non dañ koy jàppale mu dem mu gañ. yow en tant que Médinois waxuma en tant que far. lan ngay xaar ci maire bu ñu war a fal pour yow maire bu ñu war a fal nan la war a mel lan la war a def. bon maire bu ñu war a fal kii yu war a lu ñu war a requérir ci moom man gis naa Cheikh am na ko bu dee xam-xam mu ngi fa. dal ba yaru ba personnalité ba léegi xam-xam bi lay ñëw jëriñ ko waa Médina tamit jël personnalité bi bu mu am parce que njiit boo gis rek xam nga kan lay refléter population am ñu xool ci suñu njiit ni mu mel ñu refléter ci moom beneen bi moom nee na am na yéene bu positif dina jàppale ndaw Médina jigéen ñi ak yooyu noonu bu ñëwee moom mooy candidat bi lu mu wax moom moo ko war a jëfee mais du waa Médina ñoo ko war a jëfee waa Médina daal lu leen war moment bi xam nga lan la ñëpp nañu booloo nekk benn say ñu jël suñu doom au soir du 23 janvier ñu teg ko ci mairie bi après moom mu doxal. en tant que Boy Médina. si yow kenn dootu la présenté parce que lu may wax ne Boy Médina nga ci ñenn ñi Grand Médina nga ci ñenn ñi parce que Médina typique pur buñ koy wër dañ ko gis ci yow. parce que lépp ñu war a xool ci Boy Médina ñu war ko naw. buñ ko xoolee ci yow dañ ko gis. parce que exemple nga loolu dañ ko ñu ko rente en tant que Médinois. lan moo la metti Médina. bon Médina pratiquement dara méttiwu ma yàlla def na boo juddoo ci gox yow yaa war a def benn challenge ne lu ma war a defal sama gox comme américain bi lu mu koy waxee rek américain bu juddu danaan dama bëgg a defal sama dëkk doomu Médina yi dañu am esprit ku nekk ne dama bëgg a defal sama dëkk boo ko defee rek da ngay noppalu ba pare ñuy entreprendre ndax gis nga àdduna da ngay entreprendre boo entreprendre moo lay yóbbu fi nga bëgg a yegg. mais est-ce que loolu gis nga ko ci Médina booy. gis naa ay jeunes yu entreprendre mais xam nga question de lu ñu naan question de état d'esprit la am na koo xam ne pour moom am na ku ñeme ak ku ñemewul am na koo xam ne moom bootu moo ko gënal am na koo xam ne jiital moo ko gënal. c'est la facilité en général. non du facilité tax xam nga parfois xam nga lan nga koy tuddee. kii ñeme danaan dama bëgg a jàppale ay nit kii ñemewul dafa bëgg ne man lu ma am rek doy na ma bàyyi may yem fii. ok man j'ai appris que fan yii passé da nga àndoon nag président dem Dubaï. ba di nga expliquer ce qui s'est passé loolu fa yóbboon. loo fa jàng loo fa gis. loo xam ne pratiquement yéem na la wala charmé na la. bon question bi ni nga ma ko posé ànduma ak woon président parce que dafa am Expo de Dubaï 2020 man may entrepreneur yor sama entreprise mu tudd distribution équipement fourniture industrie défi ma demoon di waaj a ubbi benn showroom demoon wuti ay bagages mu tombé président nekkoon fa comme tout un Sénégalais ce président boo ko fekkee benn dëkk danga koy sagal targal ko yëkkati ko ndax du benn béninois wala benn gabonais mooy ñëw di yëkkati Macky Sall sénégalais mooy yëkkati Macky Sall moo koy targal ñu ne ma mu ngi foofu ma demoon fa
nuyu ko ziar ko. kon li gars yi wax amul parce que gars yi nañ ne da nga àndoon ci bagage président bi demaale. non président yóbbuwuma man entrepreneur la président buñ ko fi tegee xam nga pour lan la président nekk fi di wutooraate liggéey day teg ay orientation teg ñun jeunes yi ñoo war a entreprendre xool fu ñu jëm. ok ñu jëm ci joutes yoo xam ne ce serait des joutes très disputés muy élection yi. moom la ñuy coow ñu gis ne violence bi commencé na. te suñu moytuwul dina jéggi dayoo. en tant que Boy Médina. lan nga ci wax ban appel nga def jeunes yi. loolu moom dama si def appel ba pare dinaa si sawar a wax non ñun Médina xam nga Médina li tax mu neexoon boo dëkkee Rue 1 bu la laajee ku dëkk Jekko xam nga ko. boo dëkkee Corniche bi la laajee ku dëkk Centenaire xam nga ko nous dans nous la mais léegi cohabitation bi ak ñu rax ak yooyu noonu moo tax sax ba suñu maire bi toog fi parce que doomu Médina dafa mën dalalaate baax. boo ñëwee dañ lay yaatal mais ñun Médina duñu xeex man du ma xeex ak doomu Médina. lan nga bëgg wax ne li tax moo tax maire bi toog fi lan moo tax lan nga bëgg expliquer. xam nga doomu Médina ñun ku ñëw rek dañ lay jàppee ni sa bopp parce que origine yi lébu yi da nga doon ñëw ñu may la seen doom dëkkal la ba pare wutal la xëy moom bu mu fi ñëwee tamit ñu toppoon loolu rek ba doo xàmmee koo jur ak koo jurul Médina kenn xàmmeewul ku fi dëkk ku fi dëkkuwul. y a quelqu'un qui dit Médinois on le devient ou on l'est ban nga ci d'accord ñaari. non on l'est. on l'est évidemment. on le devient pas. non. non on l'est da ngay judduwaale nekk na ci Médina xam nga man boo waxee sama tur kenn du ma présenté waxal rek nga def affiche bi. boo bindee Doudou Sadio ñëpp dañuy sawar a xool. boo waxee turam kenn du ko présenté. kan si. l'actuel maire. non ku nekk maire kay mooy jeex na. parce que dëkk boo gis day am président bi moom mooy suukar wala xorom rek kenn du ko publicité mos nga dégg ñuy def pub yooyu kenn du ko def loolu moom kenn du ko def. loolu la rek revenir ci violence bi un peu. ban appel ngay def jeune bi. maa ngi lancé benn appel samay frères samay mag samay xarit ñun ñëpp ñu dëkkandoo Médina natif Médina yi doomu Médina day jéem a lu Youssou Ndour waxoon rek foo dem ñu ràññee la si sa dal si sa yaru si sa esprit d'ouverture ak yooyu noonu lañ xamee Boy Médina mais du violence bi mosuñu gis fu Youssou Ndour xeexee ku ñuy teg Benno Bokk Yaakaar Cheikh Ba mosoo ko gis fu mu xeexee Seydou Gueye mosoo ko gis fu mu xeexee wax lu ñaaw sama grand bi ma jàkkaarool rek Bagada mosoo ko gis fu mu xeexee wax lu ñaaw comme li ñuy xuloo di xeex xëccoo la yàlla jël na Cheikh Ba teg ko fi la ñu booloo ñu jàppale ko loolu essentiel bi ñu lu ci ginnaaw passé na quoi la ñu xool lu ci kanam. léegi ban appel ngeen aussi pour que leader politique yi nga xam ne dañ nekk Médina ñu def appel pour ñi nga xam ne ñoo leen wër parce que en fait violence bi actuellement ci politique yi nar a jógee. te li ñu wax yow xam nga nekkoon nga jour. su fekkee ne entraîneur bi nekk ci suuf di gesticuler. tribune yi day yëngatu. donc conséquence su entraîneur bi réaction am. day jouer ci supporters yi. ban appel ngay def pour que leader politique ñu def ko ci joutes yu ñu jëm nii par rapport ak. bon appel bi gars yi lancé nañ ko ndax soxlul sax lancé appel gis nga ni ma koy waxee tout le temps rek booy ànd ak nit da ngay roy si lu muy def ñu nekk Benno Bokk Yaakaar ñu jiite man ma xam leen lu ndaw. muy Cheikh Ba comme te léegi moo fi nekk ak Seydou mi fi nekkoon mosuma leen dégg ñuy wax lu ñaaw mosuma leen dégg ñuy xeex mosuma leen dégg xam la laa leen xamee boo tuddee Cheikh ñu ne dimbali na diw nga tudd Cheikh Ba ñu ne Seydou Gueye ñu ne la jàppale na diw léegi nag ngay ànd ak nit moom soo ko tuddee ñu ne la def na lu baax yow lu la war mooy nga def lu baax ndax boo defee safaan ba yaay yëg conséquences yi. mais appel bi dama dégg nga appel benn camp ngay def te alors que ay camp yu bëri la surtout su may wax ñaari coalition yu mag yi fi nekk ñaari camp la yu mag. benn appel def nga wax ci benn camp mais benn camp bi déggu non man sama kër laa xam mais xanaa keneen ki nag moom. bon lu mu moment parce que dina ko seetaan mu déglu la. waaw maa ngi koy lancer appel parce que bon mooy suñu président instant mooy administrateur mooy maire bi. je lance un appel à notre maire Bamba Fall bon mu xam ne lii xëccoo la lu ko Youssou Ndour di waxee la xëccoo jongante foo ak ree la. ndam wala ñàkk boo amee ndam Médina moo am ndam boo ñàkkee Médina moo ñàkk. ok Doudou sunu émission bi neex na trop ma bàyyi leen nga wax sa dernier mot. bon dernier mot bi may wax rek may ñaax doomu Médina yi ak waa Médina yëpp doon wax ne rek lu fi jotoon a am lii la woon rek xëccoo yàlla jël na ndam jox ko Cheikh Ba. jox ko mu diriger coalition Benno Bokk Yaakaar comme nu ko Seydou Gueye amee grandeur waxal na ñëpp fédéré force yi ñu jàpp ko ndax bu amee ndam rek Médina moo am ndam comme sama benn grand frère récemment wax na ko ci réunion Benno Bokk Yaakaar bu mu ñëwoon Bagada mu ne Cheikh Ba doomu Médina la Seydou doomu Médina la Benno moo leen taxoon a jóg ak image yu Médina nuñ ko jéem a boulanger ba mu gën a rafet
soxlawul xiro soxlawul ŋaayoo soxlawul wax bu ñaaw Cheikh Ba moo fi nekk la ñëpp fédéré force yi ñi dem seeti ko nit da ngay wax bu dal wax bu positif wax buy fédéré comme Bagdad du ma ko cité woon moom laa seetaan moo tax ma joxe exemple boobu parce que la dernière fois lu mu lancé daf ma marqué ñëpp toog ministre bu toog mënoon na ne moom laa faral c'est pourtant jàppale ko defu ko dara parce que dafa am ay affaires yoo xam ne fàtte boo lu la jeg ku la jege rek da nga koy fàtte mais dafa toog wax bu dal wax buy fédéré wax boo xam ne day defar Médina benn la quoi nu ma ko waxee woon rek Médina ki dëkk Gueule Tapée ki dëkk canal bi buñ ko waxee ku dëkk Rue 1 da lay wax turam ki dëkk Corniche xam ne ku dëkk Centenaire mooy nous dans nous la famille dañu lié woon mag yi ñoo doon demlante ak yëpp man maa ngi koy wax comme sama ay grand Malick mais grand Malick bi may nekk jeune bu ma ko rombee damay kontaan grand bi éloquence am personnalité am lu muy dégager foo ko fekk day correct da nga koy xool sax xam nga nit boo ko xoolee mun nga lire si moom personnalité lu muy dégager soxlul sax mu la koy wax mais da ngay xool grand yi nga xam ne ñi ay grand vrai Médina lañ personnalité bi dox nànk wax nànk am classe doo leen dégg si détail ba ñu am âge bi Médina la xool si suñu grand yi njëkk yi lu ñu doon def dégager ko bu ñu génnoon fenn nit ñi dañ leen di naw respecté leen ñu yëkkati drapeau bi fu ne comme ay Mansour Ayanda ay Siré Dia seen tur lu muy rëy yëpp ak lu ñu fi def yëpp mais xoola tekk la ñu def comme soo woyal dal nit da ngay am grandeur da ngay def sans tambour ni trompette am esprit de partage ba pare may wax waa Médina luy freiné nit xol la ñu defar xol yi xol mooy freiné nit du nit doomu aadama mënul sara si doomu aadama xam lu mu mën si doomu aadama ñu sekk teraanga tekk jàmm mais yàlla moo yor wërsëgu doomu aadama sa lu waaye am jiitu na sa juddu na nit ñi buñ ko xamee noonu rek duñu sonn lu fi waaye am rek daa jiitu sa juddu may nuyu waa Dak Médina di nuyu sama grand Seydou Gueye di ko wax ne àdduna nii la xëccoo ndam la ak ñàkk waaye boo ñàkkee nga def ni nga def da ngay wone sa grandeur man vendredi kilifa bu mag laa toogal ñuy waxtaan mu ne ma bu mu gisee Seydou Gueye génne si dal bi si nu mu tuddati courage bi ak yëpp mu tudd Cheikh Ba jiital ko ba pare na da koy jàppale ni da ko gën a naw loolu mooy yokk nit pour ñu xam grandeur am si moment bi lañ koy xam sa xam nañ ne Seydou Gueye nit ku mag la. voilà dégg ngeen li mu wax mu nekk loo xam ne kenn du ko dindi encore une fois Médina li ñu bokk. moo ëpp li ñu tàggale pour ne pas dire que dara tàggalu lépp ñoo ko bokk dara du fi génn parce que xëy na xëccoo moom c'est normal c'est une compétition day sen te compétition jàmbaar moo koy def jàmbaar day nangu il faut gagner dans la dignité c'est important perdre dans la dignité c'est important nañu delloo xel yi xam ne lépp politique kese la te xëy na ñiy politique yëpp pour defar polir image u Médina la buñ ko salir donc te xeex da koy salir xuloo day indi salir violence da koy salir yéen ñi nga xam ne yéen boot xale yi njaboote leen ngeen def appel pour la non violence ngeen def appel pour que violence bi nga xam ne moom la ñu commencé gis ñu am désescalade c'est très important ñu ngi leen jox rendez-vous prochainement ak beneen invité ci beneen anam bu leen fàtte dem suñu page Facebook ngeen visité ko ngeen dem suñu compte YouTube ngeen abonné wu ci parce que Dak Médina kat njëriñu askan bi kese lay def rien que pour la citoyenneté nous y sommes à la prochaine inchallah waaw du ma fàtte nag du ma tëj te du ma remercier équipe bu Dak Médina yëpp lu ko commencé ci président bi nga xam ne fan yi dafa tawat yàlla na ko yàlla delloo sakom du ma fàtte directeur des programmes Malick Ba ak ki nga xam ne l'infatigable Masso pratiquement moom nga xam ne bu ma mën naa ne moom mooy xol mooy poumon wu Dak Médina du ma fàtte Zou du ma fàtte Serigne Mbacké du ma fàtte Alioune Mbaye du ma fàtte ñeneen ñi ku ma tuddul Moussa Law Babacar tout le monde maa ngi remercier ñëpp di leen wax bon courage parce que xam naa ne yëpp yi metti na mais ñi ngi jàpp jërëjëf ngeen parce que yéen kat ci service su Dak Médina kese ngeen di dox te service su Dak Médina mooy le bien et le devenir de la société médinoise de la grande Médina en fait de Dakar et du Sénégal di ngeen jëf.